lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal mbokk yi ñaar ñooñu ngeen gis ñaar ñi ñu jox micro bi kenn ki mooy ki nga xamante ni mooy Ambroise kenn ki mooy René Gouye Ambroise mi nekk ci Pikine ki nga xamante ne sunu yaay Abdou Lahad présenté na leen ko léegi wax na leen léegi ci moom mooy kan mi ngi nekk écurie Tefes gi keneen ki mi ngi nekk écurie Géejawaay mbooloo Géejawaay Pikine derby bu yàgg la waa Géejawaay ñoo fi jiitu maa ngi lay nuyu René Gouye. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba sant yàlla julli ci Yonent bi sant samay ñaari waajur sant ñu fi teew ñëpp di leen siyaar di siyaar grand Lat di siyaar sama grand boobu yow di la bëggee di gërëm promoteur bi di gërëm suñu papa di siyaar mbëri fi teew yëpp wasalaam macha allah ñu ngi lay kontaane am xam fête bi jeexagul non jeexagul de am na feetu njaago yi nag war na jeex nag foo ma daan René Gouye ba pare mu soog a jeex yëkkatil micro bi ma ne foo ma daan René Gouye ba pare mu soog a jeex kon instant bi nii mooy loolu non parce que mooy loolu daam ñoom dañuy jël seen wàll kon feeram du jeex loolu feeram du mus a jeex lu tax du jeex fu muy daan René Gouye fu mu koy jaar waaw maa ngi nuyu ñu teew ñëpp tout d'abord xam nga di sant waa Pikine bu baax a baax a baax di sant gars yu ma àndal ñëpp wax dëgg yàlla di nuyu ñu ma fekk ñëpp kilifa yi fi toog yëpp maa ngi leen nuyu suñu papa Gora Ndoye maa ngi leen nuyu bu baax a baax waaw ak Abdou Salaam di nuyu Mourou Mbaye bu baax di nuyu kilifa yi fi toog tamit di nuyu sécurité bi nekk fii tamit waaw di nuyu suñu père loolu laam lu may wax saa nee na du fête bi du jeex ndax du moom ngay daan waxtaan la waaw mais fête bi moom laa la wax parce que man lu mu war a jëli dama koy jëli te dama koy feetoo fii amoo loo fi jëli xanaa xamoo ki ngay bëreel non ku muy bëreel man soxlawu ma mooy xam waaw da nga ko war a xam nag non non man sama bopp laa xam ma ni la da nga war a xam ki ngay bëreel man la raxu Boy Socé rax Edouard dim la jox doo rax ci Jackson dëkk Géejawaay bëre rek laay def barki alxuraani karim su ma la jàppee yow taxawal rek yow bul pousse bul passe amul reculer da ngaa génn ci saako yi lu yàgg a yàgg yow bi Gris Bordeaux di signé ak Baye Mandione yaa ngi woon ci kii ba d'accord lancement ba yaa ngi fa woon waaw d'accord wan nga ban lancement ñu lay dégg nii Gris Bordeaux Baye Mandione seen lancement ba bi nga daan def genre film boobu bi Petit Gris def mi ngi fa kii mag la waaw man maa doon Petit Gris man maa doon boy bu ndaw bi boo bëree ko arrêt maa ngi jàng école ah d'accord mais ñu lay dégg nii dañ lay ree man xale bu ndaw laa man judduwuma waaw mais man keppaar bu ma yaroo moom ku fa nekk xam nga ne bëre moo fa màgg di nuyu suñu papa Pape Diop boxoon bu baax a baax a baax ñoo ngi koy nuyu bu baax naan la mbër René Gouye am nga combat ku la ko waxul dalay ndax am nga combat bu baax mosuma am combat ñi ma bëreel ñoo la gën a diis fopp li ma def ci la defoo ko waaw baax na barki alxuraani karim ñi ma daanoo leen ñi ma bëreel bëreel ak ñoom waaw c'est que li nga gis nag moo la nax mais bu jour ba dina am leneen lu la bett man mënu ma gis lu may nax ci mbër voilà parce que man maa ngi jëflanteeg mbër bu nekk mënu ma gis lu may nax ci mbër dama la jox cër te boobaa di nga xam ne jox naa la cër te boobaa di nga xam ni carrément man lu ma liggéey ñun ñëppay joxante cër mais fii dama fee indi pour ñu wax amul ay joxante cër ak yooyu bul nekkoon lu ma gis man amul lu may gis ci yow lu dul mbër laa gis ci yow sama nawle nga kuy njëkk a dóor sa morom bu arbitre bi sifflé en tout cas bu taxawee dina bëre dina xeex man ñaari bu laay def billahi mais yow Modou Mbaye yow xam nga lu ma la wax ñu ko fi waxoon anañu ça va yow da nga génn saako yow dama toog lu yàgg bëréwoo man dama la xam bu baax a baax tooguma lu yàgg bëréew ma man tooguma lu yàgg bëréew ma man xam lu tax bëréw ma daa am jamono joo xamante ne daa am jamono joo xamante ne bëre amul waa kay dara amul fii Modou dañoo toog 23 ans kenn taxul ngemb taxul ngemb waaw waaw yaa ngi dégg waaw léegi bañ ci jógee nag yàlla def saison bi moo yegg ren ok saison bu normal waaw moo yegg ren waaw mais kii kon lu muy wax na ko xoolaat bu baax déggoo li ma la wax man xale bu ndaw laa tooguma di xaar man dama nekk di liggéey déggoo ma dama nekk di entraîner ma la suma waaj yow loolu liggéey nañ lu ko raw waaw d'accord man lu ma liggéey laa xam man xaw ma liggéey kon lu ma liggéey laa xam kon combat bi daal du yàgg combat bi su dëgg déggoo ma su parce que ñun dëggalee ñaar ñëpp ay xale lañ man dëggal sa moom bopp dama ko wax moom seetaan na ma xam na ma bu baax moom xam na ne su dëggalee ba ma gën a bëri na yow da nga man seetaanu ma la xaw déggoo li ma la wax yow mën nga billahi jël wallahi taala xaw ma déggoo ma yow mën nga jël sama avance te xamoo ma yow non non wallahi xaw ma la seetaanu ma la sax billahi xaw ma déggoo la li ma la yow ñaata combat nga bëre bëri naa 5 combats yow 4 nañ nekkee victoires signature di filmer ñaata combat nga bëre yow man maa ngi bëre 4 combats waaw waaw na yegg 4 combats yow 4 combats
non na la tegal. yow 5 man 5 combats na la wax palmarès am mu leer. ba kii moom fekkee naa victoire am. mais palmarès bi na wax xam nga. ñaata victoire nga am. non man maa ngi am 3 victoires. waaw 4 combats 3 victoires benn défaite yow. waaw 5 combats 4 victoires benn défaite. yéen a yem rek. ay naataangoo ngeen. ko c'est bon. léegi woote leen fils. waaw bu loolu jàllee maa ngi woo suma waa koñ yëpp. di woo suma grand Edouard dim la jox. di woo Boy Socé Mami Sakho. xam nga di woo waa Darou Salaam. Mor Mbaye. di woo sama grand Alaaji Ñaa di woo waa Géejawaay di leen wax seen doom jugati na waaw man père man su ma jugee waa sama gox bi ma nekk maire ak paa yi kenn dootul am jàmm barke alxuraani karim di woo waa Daaru Salaam waa Manko jàppoo di woo ñëpp di nga wax nag moom mu mobiliser parce que lamb ji dañ nga jël promoteur bu bees la na nga mobiliser jënd say ticket amul reetaan booy kii lamb ji ko yam nga koy bëri jéede te góoma kii su repee laa lox foofu balaa mu ñëw foofu fees del laay ambu man la tax Edouard dim la jox la ko Boy Socé ambu wootee waaw maa ngi nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax naa leen seen doom xewle na te Ambroise bu xewle Pikine day yëngu. daanaka Modou Mbaye Pikine maa ci gën a doon xale. waaw lu may wax ñu may dégg nañ ko xam bu baax sama papa père Goro Ndoye dina ko xam bu baax lu ma lay wax. man mobiliser rek pour mobiliser rek yow xam nga lu ma la wax. Pikine man maay borom. Pikine man maay borom. te bu ma xewloo ñëpp xam ne xewle naa. te lamb ji nii newul lamb joo xamante ne nii ay foo la ci ñun. lamb ji lamb ju yaakaar la. en passage maa ngi jégalu bu baax waruma mun a wax te tudduma sama mag Zil Balde Junior di ko xaaree yàlla nañ na ko yàlla xaaree àjjana bu baax a baax a baax a baax yàlla na ko yàlla xaaree àjjana parce que manqué na ma trop. ndeysaan manqué na ma trop. Abibulaay waaw manqué na ma trop nag. mais di sant yàlla tamit bu baax a baax a baax di nuyu samay mag ñoo xamante ne. di nuyu samay mag ñoo xamante ne ñu ngi Pikine. jàppale nañ ma bu baax ay ñam Njaga Jóob. Njaga Jóob waaw ay ñam Feraay. teel micro bu baax. ay ñam Njaga Jóob ay ñam Feraay ñoom ñëpp jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax kon wax dëgg yàlla ay ñam Zal Tyson ay ñam Boy Moroon kenn desul Pikine ñëpp ñëw nañ jàpp ci lépp léegi nag lu des la douze la douze incha allah ma daan renu guy mii jël bu gaaw te maa ngi sant tamit ñu ma àndal ci biti ku ci mel ni Doki Pafal Ndiasse Matar Youssou Lëri amu ñoo ñëpp indi nga leen fi. waaw non loolu gars yi mooy loolu su ma jugee dañuy jug gars yi ñëwuñu sax waaw di sant Ndiasse bu baax a baax a baax a baax waaw jàppale leen bu baax di nuyu au passage booy pare woon nga àndal noonu daa am ku ma àndal ci biti Sa Thiès maa ngi koy bégg bu baax moom yow benn nit nga àndal. benn nit laa àndal garaawul ñun fu ne la ñuy dem di bëre ñun kese dañuy dem di nuyu aussi sama yaay Abibatu benn mère la buy jaay supp bu dëkk sama koñ bi may nekk xale ba tey moo ma yar supp lay jaay macha allah waala la di ko nuyu bu baax a baax a baax mère Abibatu ah waaw mère Abibatu mère dinañ ñëw naan si suuf. dinañ fa ñëw ñun ñëpp moo ma yar ba ni ma toll nii maa ñëw naan supp yëpp dara waa jàllale leen micro yi jox maa koy ñëw naan yëpp te doo naan dara joxal micro yi. yow ma lambaay yaa ngi lambaay birandu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay